bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. allahumma axrijna min zulumaati lwahmi wa akrimna bi nuuri lfahmi waftax alayna bi maxrifati lcilmi wa xassin axlaaqana bilxilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur alayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. gannaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di almisbaax. ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu bokk yendu ci jàmm. ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellu siwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellu siwaat ak yéen ci jotaay bi, di nuyu soppee almisbaax yépp, di beral nuyoo jàngkati alxuraan yi, di nuyu itam jàngalekati alxuraan yi. ñoo ngi leen di ziyaar bu baax a baax, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci daara almisbaax, soxna yi nga xam ne ñooy jàng fële ca Liberté 3 altine ak alxemes. ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu jàppale leen, defal leen tawféex, ndax yitte ji ñiy am di ko tegoo ci bu ñu wàccee ci seen barabi liggéeyukaay ak embouteillage beeg yépp, waaye bëgg a xam seen mbiri diine jaral leen ko. yal na yàlla sàmm leen. soxna Daaro, nuyoo baa ngi noonu, yaa ñu wuutu ci fànn googu, nga nuyul ñu ñëpp. ñaanal Oustaz Saalihu Ngom mi ñuy jàppale foofa ci njàng mi, yal na ko yàlla jàppale moom it te fay ko. noonu la ñu nuyoo waa groupe WhatsApp bu almisbaax yi nga xam ne waxtaani almisbaax yi danañ koy dégluwaat foofu bu gënee naaj. rawatina sax jamono ji nga xamante ne mu jàll ci waxtu wi mu war a jàll ci rajo bi xaw naa jafe ab diira ngi nii. maa ngi ciy jéggulu ñi nga xam ne ñu ngi ñuy woo ñëpp, ndax li ciy suñu yitte lépp ñu ngi koy jéem a def suñu kemtalaayal kàttan, waaye xam naa niñ koy programmer ak di ko kale léeg-léeg mooy indi ay faussé, ba léeg-léeg mu teel a tàmbali lool wala mu yéex a tàmbali lool, wala sax am waxtaan woo xam ne dañ koy baamu di ko baamu ba ñu baree bari di ko jàmbat ne liñ koy baamu dafa bari. ñoo ngi leen ciy jéggulu bu baax a baax. mu mel ne démb maa ngi doon waxtaan ci njàngat yi nga xamante ne njàngati xam-xam lay doon ak waaru ci suuratu yuusuf. suuratu yuusuf benn saar la wu ne ci alxuraanul karim. yuusuf lañ koy tudde. yuusuf ab yonent la boo xamante ne baayam yanquuba la tudd. yanquub moom it ab yonent la. yanquuba moomu baayam isxaaq la tudd. isxaaq moomu it ab yonent la. isxaaq baayam ibrahima la tudd, mooy yonent yàlla ibrahim. abraham mi nga xam ne
moom la borom bi waxoon ne ko umma la, Ibrahima ab nation la nga xamante ne mooy taxaw ci kanam. li wàcc ci ndiggam borom bi subhaanahu wa taala tànn leen inna allaha astafa aadama wa nuuxan waaye wa ala ibrahim. kon famille Ibrahima famille bu barkeel bu tedd boobu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne yuusuf ku tedd la, ndax moom mooy koo xam ne doomi yonent la, doomi yonent maanaam maamam ñoom ñëpp ay yonent lañ. su fekkonte ne fu ñuy bàkkoo ci ab juddu rek la, moom juddoom bii juddu bu riis la, waaye ab juddu ña ko xam daanuñ ko bàkkoo dañuy bàyyi ñu leen ciy bàkk. ña ko xam daanuñ ko bàkkoo dañuy bàyyi ñu leen ciy bàkk, ndax jóge ci nit ku baax na, ndax day tax nga am yu bari yooyu jomb. dama koy faral di wax, am na koo xam ne am na lu bari ci pénc mi mënu koo def. li tax mu jafee def ci moom mooy ñi ñuy tudd di ko tudd, maanaam waajuram yi ñuy tudd di ko tudd. moo tax tey ci misaal warul woon mënta fecc, mënta woy, mënta doonu mbërum làmb. waaw mënta doon mbërum làmb, mënta doon ab musicien, mënta doon sax yi nga xamante ni yëpp dañoo jàpp ne dëppoowut ak diine. nañ ma baal ci ni ma ko comparé, yooyu yëpp kenn mënu ko cee séen. ndax lan? dañ ko daan diw doomi diw yow de nangam war nga koo jomb, diw doomi diw yow de nangam war nga koo jomb. nga xam ne jomb yooyu day mujj yàgg, am na yu baree bari dootu ko mënatee taxawee ci pénc mi nga xam ne moom la nekk. daan naa ko wax ne li tax ñu fonk turu rafet, li tax ñu fonk turu rafet ci nit loolu la woon. maanaam tey ki nga xam ne dañ ko naan Muhammadu Rasul Njaay ci misaal, wala Cheikh Sidaaji Malick Touré ci misaal, wala Cheikh Ahmadou Bamba Diop ci misaal. maanaam tey am na lu muy bëgg a def ci pénc mi, dañ ko naan yow sa turu tedd wii noo mën a defee nangam, noo mën a defee nangam. moo tax boo ñëwee ci milieu yooyu nga xamante ne dañuy def yoo xamante ne dëppoowut ak yiw googu ak tur yooyu, dañuy soppi tur wi. moo tax lislaam bañoon ñuy soppil nit aw turam jëme ko ci lu bon, ndax da koy ñemeloo. da ngay gis tey kee ñu koy wooye xaa, kii ñu bëgg koo wooye milk, kii ñu bëgg koo wooye yu. ndax lan? dañoo bëgg mu ñeme li muy def. ndax buñ ko wooyee tur wi da dul méngoo ak jëf ji. tur wi da dul méngoo ak jëf ji. moo tax fi mu ne boo seetloo ak mbokk ak aw askan bu amee lu muy jariñ ci nit, loolu la mooy léeg-léeg de mën naa yombal nit ki ak mbaax, ndax day am yu baree bari yoo xam da koo war a jomb. ala kulli xaal ak nu waay mën a tudd ak foo mën a bokk ak koo mën a doon, li war kële moo la war, taxawaay rek moo la war, te jéem a bind sa bopp. waaye bàkkoo ko rek doyut, boo ko bàkkoo rek mu yàqu. moo tax xam sa bopp baax na lool, keroog yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca xare ba bañ waxee ne yonent bi rey nañ ko ci xare bi ba muy wax dane ana nabiyun la kadib, waaye mu ne anam nu abdul muttalib. maanaam delloo na boppam ci askan, waaye delloowu ko ca ngir bàkku. te waxoon na fu muy waxe ay mbokkam, waaye dane waxuma ko ngir tiitaru nag, tiitaru taxut ma di ko wax. waaw ku yiw nag dana bàkk nit, waaw dana ko fàttali ki mu doon. bu dee taggaate bu bari bi am ci pénc mi moom amul njariñ. waaw tagg nit tagg bu bari baaxut. waaw tagg nit ak kañ ko ak bàkk ko bokkut. moo tax yeneen saa sallam waxoon ne na ngeen sol suuf ci gimini ñi leen di taggaatekat yu bari yi, ndax daa bari ak nifaax gu ci nekk. léegi nga fekkee kuy tagg ni tagg goo xam da ngay xam ne lii moom ak naafiq bari na ci loolu baaxut. yonent yàlla yuusuf mi ci ak dundam ak njàngat yi nga xam ne moom laa ci doon def, maa ngi nuyu bu baax mbokk mu ñuy wax Samba Ndiaye di jaarelu nuyoom ci suñu xarit oustaz Maodo Faye. moom itam di topp bind yi lool te yàkkamti ñu jàll, di wax ne léeg-léeg ñu taxaw ci tomb bi lu yàgg te day bëgg ñu avancé. xam naa ngànt yi ma waxoon léegi bi may door jotaay bi rek moo ko waral,
te duñ ci bëgg a xuus, dañuy bàyyi lépp rek mu tegu ci suñum ndodd, waaye yàlla xam na ne ñi ngi ciy jéem luñ man. yonent yàlla yuusuf moomu ci kër gu tedd gu baax gi nga xam ne moom la bokk, muy famille bu teey bu baax nga xam ne yàlla da koo génnee ci wayjur bu baax, moom it mu nekk doom ju baax. loolu borom bee ko wax ci saar wi aaya 6, wa kadhalika yajtabiika rabbuka wa yuallimuka min taawilil ahadisi wa yutimmu nicmatahu alayka wa ala ali yaquba kama atammaha ala abawayka min qablu ibrahima wa isxaq inna rabbaka alimun hakim. borom bi nee na moo tànn yuusuf, nii la sa borom di tànn yuusuf, waaye xamal ko li nga xamante ne mooy ta'wilil ahadis. léeg-léeg ñu firee ko tekki gént, waaye léeg-léeg ñu firee ko mën a firi li xew. gént dafa am solo. saar wi indi na ci yu bari. boo demee ci ndoorteel saar wi ci gént la tàmbulee, boo demee ci njeexitalu saar wi ci gént la jeexe, boo demee ci biir saar wi fekkaat fa ak gént. yonent yàlla yuusuf alayhi salaam moo njëkk a wax baayam ne ko dama gént inni raaytu ahada ashara kawkaba, dama gént fukki biddiw ak benn, jant bi ak weer wi ñu may sujjootal. joxoñ bu gudd a ngi noonu. gis nga ngir gént gii xew àgg ci doon dëgg-dëgg réalisé wu, mooy parcours yonent yàlla yuusuf bépp ci muy jaar yépp mooy am résultat wu réussir ci mission bi ba am nangu ci misaal jant bi ak weer wi ak biddiw yi. te loolu mooy dem ba fameem nangul ko, lu jafe la. maanaam mën ngaa wax ne bi mu tàmbulee keroog ca baayam teg ko fa mu ko teg, fam jaar ak mbokkam ya, lim dund ci yoon wi lépp, te dinaa ci ñëw. lii wane ne réussir na mission jaar na yoon mooy jant bi, weer wi, biddiw yi yépp nangul ko. ta'wilil ahadis googu te mooy mën a tekki yëf yi. xam nga ne moos ab jant bu lay sujjootal, weer wu lay sujjootal misaal la waaye li muy tegtale mooy loolu lu rëy la, lu jafe la. loolu mooy nit koo xam ne dafa góorgóorlu dem ba baayam nangul ko ne ko yaay sama sang, yaa ma féete kaw, waaw dondu nga ma tafaatuwuma ba li ma mënoon man nga ci lu ko raw fuuf te yàqoo dara ci woy wi. kooku jant la, tol na neb jant. waaw tol na neb jant, ndax bàyyee ab jant ci misaal tey lii leer ci kaw suuf lépp leer gaa ngi bàyyikoo ci leeru jant bi. doom itam lii leer ci moom ak li muy mën a taxawee ak li muy mën a def lépp mi ngi bàyyikoo ci leeru woy juróom Oustaz Alioune Sall mi mën a jàngale moo ma waxoon ca Jurbel ne ma képp koo xam ne dem na ba tiim camp yi te mënta dugal, ma ne ko mu ne ma ndeyam a jàpp ci mayoom, maanaam yaayam moo jàpp ci ndiggam téye ko ba mënta dem, woy jur rek. waaw maanaam ku branché ci sa woy jur am courant. ma ne ko loolu kiimaan la oustaz. mu ne ma moo tax yàlla ne falaa taqul lahuma uffin. ma ne ko jege sil ma ko ba mu gën maa jege. mu ne ma boo demee ci contact bi ñi koy bind ci anglais dañuy bind off bind on. ma ne ko waaw. mu ne ma off mooy da ngay fay ku off say waajur ñàkk courant. est-ce que ku off say waajur ñàkk courant ndax ci moom la prise bi branché wu. yal na ko yàlla fay te yokk ko wér te defal ko tawfiix te fay ko taxawaayam ak ay jàppuleem ci yaatal xam-xam ak di ko tasaare te suqale ay daaraam te sàmm njabootam. Yuusuf bu ko alxuraan di nettalee noonu ci gént googu nga xamante ne jaaroon naa ci, waaye damay jàpp mbaxanaak di ci dellu ndax dañuy jàngat moo tax léeg-léeg seetantal alxuraan yéeme na lool sëñ Abdou. ndax fi mu ne nit dana jàng ab aaya tey firi ko demaat dellu siwaat di ko seetantalaat ak di ko xool génneewaat ci lu gën a yéeme lam ca gisoon. moo tax ñu daan la wax ne la ci asalafu saalix yi nga xam ne dañ daan wétlikoo alxuraan di ko nafar ak di ko jàng, kenn ne la man de daan naa wàccee kaamil ci benn fan
dem ba mu yàgg mu ne ma koy wàccee ci ñetti fan, dem ba mu yàgg mu ne la lu mat at a ngi nii, at moo xamante ne ci ñaari aay yi laa nekk, ci ñaari aay yi, ndax bu demee ba sori dellu si waat ndax ya cay génne ak ni mën a defare ak dundam. mbokk yi alxuraan leetar la bu jëm si ci ñun. moo tax aay yi nga xam ne moom laay jàng ak saar wi nekk loo xamante ne ni luy indi am njàngat la. laxad kaana fi yuusufa wa ixwatihi ayatun lissaa'iliin, loolu la ko yàlla ubbee. waxoon naa la ne tëje ko laxad kaana fi qisasihim ibratun li ulil albaab maa kaana xadiisan yuftara. Yuusuf borom bi subhaanahu wa taala wax naa la ne saar bi da koo ubbee gént, dugal ci digg bi gént, tëje ko gént. waaye gént gu njëkk gi mbokk gi doy na sëkk ab émission. mooy yaa abati inni raaytu ahada ashara kawkaba wa shams wal qamara raaytuhum lii saajidiin. Yuusuf bi muy wax lu tax mu wax dama gént gis fukki biddiw ak benn, njëkk a gis biddiw yi. waaw te jant bee gën a rëy, weer wi topp ci, biddiw yi door cee topp. xanaa ku doon xool dara di ko séen la gën a rëy moom nga war a gis ba noppi. waaye mu ne damaa gis fukki biddiw ak benn, waaye ni ko fa ñukk waxut ak weer wi ak jant bi. kon dañ naan daa tàmbulee ci li gën a tuuti ñëw ci li tuuti door a ñëw ci li mag. waaye daa wax li gën a tuuti daa di wax li gën a rëy door a wax nag li nga xam ne moo ne ci digg bi. ma ne gént googu li muy tegtale day introduire lu nar a xew. moo tax baayam ne ko yoon wi nga nar a jaar ba réussir, yoon wi nga nar a jaar ba am ndam, ba waxuma la àdduna bi yëpp nangul la, waaye say mbokki bopp sax dañ lay nangul. te nag aw jàmbur nangul la moo gën a yomb say mbokk nangul la. loolu mën naa nekk, bari na lool fuñ ko mën a misaale. ne ko loolu yoon wu gudd la, yoon wu bari ay tolof tolof la, waaye boo ci àggee xéewal lay doon. kon nag yoon wi nëbb ko ñi nga xamante ne nii buñ ko xamee nga yàqule. buñ ko xamee nga yàqule li la ngis koo xam ne ci biiru mbokk day jàmbaare lool, waaye lañ koy waxal mooy sa baayee fi defoon nangam. waaw moom xanaa du yaayam a defoon nangam. waaw moom loolu lu ci yoonam. waaw bu yaayam defoon nangam wala baayam def ko, moom lu ci yoonam. moom mi ngi góorgóorlu di. wala yaa fi daan mokk suuf démb. mokk suuf day tee mën a jàng, wala day tee mën a liggéey, wala day tee amum xel, waaye duñ la ko nangul. boo demaatee ci biir saar wi da nga fay fekk geneen gént goo xam ne ñeneen a ko gént. Yuusuf am na ak gént, population bi am nañ seenu gént, waaye ki nga xam ne mooy président de la république it am na ak géntam. kon yonent yàlla Yuusuf ci fi ma taxawoon démb ci kër gu baax gi mu bokk, di njaboot di wayjur yu baax, yàlla daa génnee ci ñoom doom yu baax. yàlla daa génnee ci ñoom doom yu baax. tànn ak mbaax baax na, ak jéem a baax lu sa kemtalaayal kàttan. waaw am programme jéem a baax, am programme jéem a baax. waaw lu ko waay jënde jar na ko. yàlla nañ baax ñun ñëpp. bu ñu doxaatee tuuti dañuy gis ne li ñuy wax fiir day yóbbu aji fiir ji, aji pexe ji ci ay yoo xamante ne mënoon naa ñàkk. ci yoo xamante ne mënoon naa ñàkk, maanaam day mujj yàgg xañ ko personnalité am. xamoo ne fiir day yàq dayob nit, day yàq charisme nit. day mujj dootoo nekk léeg-léeg lu dara naqari la loo dul mën a wax te fiir a tax. fiir a tax. Yuusuf li tax mbokkam yi taxaw ci fas ko yéenee sànk mooy dañoo fiir gi moo leen yóbbu ci ñu indi ay pexe. xoolal àgg nañ ci pexeem nañ ko rey. ma wax la ko tey lu gën a yéeme loolu amut. rakk joo bokkal baay muy gone rafet nga bëgg ko soofu la, waaye kiñaan mooy dal nit ba muur loolu yépp ba mu àgg ci ne nañ ko rey, pexeem rey ko. ñenn ñi ne déedéet nañ ko sànni ji, nañ ko yóbbu foo xamante ne nii kenn dootu ko gisati. lii kum tiitloo wut dara dootu la tiitloo. maanaam fiire nit ak iñaane ko wàccuwaay bi mu am ci baayam, iñaane ko lim nar a doon ëllëg, bu yóbboo nit ci kum bokkal lépp mu war a dem ba àgg ci dox ci jëm ci lu koy rey, luy tax frère mën a rey frère am. loolu day wone ne seytaane mën na lu ne, waaye kiñaan ak bëgg a yàqal nit mën na lu ne. moo tax
ci seen biir wax ji boo xoolee dañoo jiital ak tuub sax ñoom dañoo jiital ak tuub laataa ñuy def yëf yi laataa ñuy def yëf yi ndax boo ñëwee ci nettali bi ni ko alxuraan waxe ca suuratu yuusuf aaya 9 kenn ci mbokkam yi wala ñoom ñoo wax ne uqtulu yuusufa aw itra'uhu arda ñu ne yaxlu lakum wajhu abikum lañ ca teg mooy wa takunu min ba'dihi xawman saalihiin waaw ñu ne nañ ko rey nañu rey yuusuf nañu àndandoo yóbbu ko ci àll ba rey ko ñenn ñu ne déedéet nañ ko jël sànni ko fu sori foo xamante ne nii dañ koy toxal yóbbu ko ci beneen réew aw itrahuhu ardan ard googu mooy toxale ko fii ñu nekk ci dëkk bi yóbbu ko foo xamante ne nii bu ko bàyyi bëggee gis ko dana ko të waaw bu ñu gisee ñun dong danañu fonk nag ndax lii kenn xamul lu mu doon waaw bu ñu fi wéetee danañu jox suñu wàccuwaay ñu ne nag buñ ko defee ba noppi nag waaw bu boobaa nag ñu nekk ay nit ñoo xam ne nit ñu baax lañ c'est-à-dire mooy ñu tuub loolu dellu siwaat ca la ñëwee seen baay wax ko lañ ko wax yaa abana maa laka laa ta'manna ala yusuf wa inna lahu la naasixuun arsilhu maana xadan yartax wa yalab wa inna lahu la xaafizun baayam seen baay wax leen leen wax damay ragal su ma ko bàyyee ak yéen dëgg la ngeen ànd ak moom dem foy lu baax la mu féexal xolam ànd ak yéen ngeen dem ndax seen mbokka yéen ay magam waaye nag damay bañ ngeen sàggan till yi lekk ko ndax àll bi daa bari till xam naa bu ma doon jàngat taxawaay boobu dana yéeme lool léeg-léeg nit mooy wutal nit aw ngant ci yonent yàlla Yaqub mii li muy mat ak li muy di ab yonent daa am lu ñu yàlla bëgg a jàngal foofu am na koo xam ne li njabootam di def moo leen ko jàngal te yëgu ko yaa leen ko wax di maanaam li ma bëgg a wax rek yaa leen wutal lay wi te yëgoo ko damay bañ de sa bàjjen ñëw nga naan ko nekkuma fi yaa ngi koy jàngal kon yu négatif di ko wax ne ko léeg-léeg kon koo bañ a gis da nga koy wax ne ko nekkuma fi waaw na nga fexe ba bul ñëw de jëndi ko tàngal ba noppi naan ma daa réer waaye ndaw waaw na nga fexe ba bul li ma la jox bul dem di ko sàkkal pexe ba noppi ñëw naan ma daa réer boo moytuwul da koy sàkkal pexe ba noppi ñëw ne la daa réer baay bii moo wax doomam yi ne leen damay bañ ngeen dem ànd ak yuusuf ca àll ba di sàggan ba tilli lekk ko moo tax ñoom bañ demee itam def ko lañ koy def ba noppi ñëw ne ko bàyyi tilli ya lekk nañ ko bañ demee sàkkal pexe yuusuf ñëw ne ko tilli ya lekk nañ ko moo tax ñu ne ko buñ sàgganee ba tilli yi lekk ko te ñuy mbooloo kon ñun ñu xam ne ñoo sàggan nag ñun ñoo perte dëgg daal di indi seeni lay mbokk gu booloo lu baax lu ne mën nañ koo def moo tax ñoom ñu joxoñ ñi ñun ñi nekk mbooloo ànd ak moom sàggan ba tilli lekk ko kon ñu perte ma ne kon ñu war a booloo defar buñ sàgganee tàqalikoo ba defaruñ dara doon ñoo xamante ne itam ñu perte la ñu doon ñu wax seen baay wala seen réunion bu bon ba seytaane dirise leen di leen jox ay xalaat waaw yóbbu leen ko ngeen sànni ko ca àll ba bu ko defee ngeen dellu si ci seen kër gii nekk ak seen baay ci jàmm lii kenn xamul lu mu doon ñu wax loolu seen baay dañoo bëgg nga bàyyi kook ñun mu mel ne boo xoolee dañoo gis ne ñoom bi ñu yóbboo yuusuf sànni ko ca àll ba seen jëf ju bon jooju dañoo wut aw lay wu dëgër wi ma wax léegi te yuusuf te yaquba moo leen ko waxoon laataa ñuy dem wa axaafu an yakulahu zéebu damay ragal bu ngeen demee ca àll ba ngeen sàggan ba till lekk ko istaqdamuha ba'da zalika ñoom itam ñu jël loolu daal di koy jëfandikoo biñ dellusee ci kër gi dañoo wax seen baay ne ko inna zahabna nastabiqu wa tarakna yuusufa inda mataa'ina fa akalahu zéebu ñi ñoo mën a lay bàyyi ñun daal dañoo dem ca àll ba doon rawante waaw nastabiqu doon course aka def suñu yëf waaw suñu yëfaan yuusuf dañ ko doon bañ a sonal sax bàyyi ñu bàyyi ko nag mu ñuy xoolal bagaas yi waaw waaye fañ ko bàyyi woon mu ñuy xoolal bagaas yi till ga fa la ko fekk lekk ko waaw fa la ko till ga fekk lekk ko laa ilaha illallah daal di ko cay tegal yañ ko ca tegal boo dee jàngat xam nañ ne sax doo ñu gëm doo ñu nàngam loolu lu gudd la waaye li ma bëgg a wax mooy yuusuf bi mu géntee gént gi baayam ne ko nëbb ko sa mbokk yi taxaw nañ ci fexeel ko waaw foofu
am na njàngat yu baree bari yoo xamante ne warees na ko cee mën a jàngat am na ci yu baree bari yoo xamante ne warees na ko cee mën a xool te dëkk di ko xool ndax loolooy tax alxuraan gën ñoo amal njariñ. yàlla nañu yàlla boole sàmm, yàlla nañu yàlla boole aar, yàlla nañu yàlla defal kendaluk jàmm. bu ñu yàlla may ñu dund ba suba ak jàmm, yàlla nañu yàlla may ñu dund ba suba te weesu ko, daañu dellu siwaat ak yéen ci suñu jotaayi almisbaax yi. jaajëfal bu baax imaam alxaaji oustaz Alioune Sall mu baax mi, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di almisbaax. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.